وبابن مسعود وجاه ابن سلام إن البلاء وذرائر وكلام ni maam Cheikh fekkee ka mu doon liggéeyal bàyyi leen fi lu yéeme la ndax na ma ko fi bàyyee woon rek noonu lañ ko fàtte ci biir ak ci biti ngeen di dox ci yar ak teggin di yóbbu ndogu yi ci yar ak teggin dëgg su liggéey ba noppi dajeeg seytaane mu yàqal la dee leen dox naa xam ni ñi koy def mu ko day am ñu rax si ci seen biir bu ko defee bëgg a rax ci Baay Faal te du ñuy Baay Faal xam nga daw ba fii di dawul naan da ngay xàll bi ñuy xàll mu ku ci yéenuwul demal ci ñi si kër ñenn ñi war a xàllal nit ñi ne ca xàll waaw li ngeen def daal boole leen ci yar ak teggin ak tool yi waaye ngeen xam ne sëriñ bi tax na Baay Faal bu mu mën a doon ci dëgg man moo ma gënal sama bopp ngir sëriñ Tuubaa bëgg maam Cheikh lool ngir sëriñ Tuubaa ku réewul daal ku yara di ko daal boo dajeeg moom da ngay xam ne kii taxal ñu yar la dégg nga ñu xamante ñu bu dajeeg ñoom yéen leen nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a baaje na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii